Ramadaanu saa yoo dikkatee indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan Ramadaanu saa boo nee sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad ba tey noo ngi ci al azkar bindu tey bi mi ngi jëm ci addu'a muy ñaan suñu boroom tabaraka wa taala digal na ko jaam ñi ci aaya yu bari waaye dig leen ca nangu ñaan ga bu fekkee ya ca war a daje na ca tagg na yonentam yi nga xam ne dañ koy ñaan innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat wa yad'uunana raghaban wa rahaba wa kaanu lana xaashi'in ñoom de dañuy gaaw lool ci lu baax ñoom yonent yi te itam dañ may ñaan man yàlla ñaan gu ànd ak xemmem sama yërmande waaye ragal sama mbugal ñoom dañ daan toroxlul seen boroom tabaraka wa taala su boroom tabaraka wa taala digle na ñu koy ñaan waaye ñaan gu ànd ak toroxlu ñaan gu ànd ak suufeel sa bopp ñaan gu ànd ak feeñal sag tële ak sag lot ak sag aajowoo rawatina bu tartar amee tiis am suñ boroom xamle ne ku jaaxle ku loru ku tumuranke amul kenn ku la mën a wallu amul kenn ku la mën a dimbali jële la ca jaaxle googee ak tumuranke googee ku dul moom boroom bi tabaraka wa taala mu wax ne am man yujibul muttarra isa daa wa yaksifu suu ana kan moo mën a wuyu ku loru su ko ñaanee dindi teggi la nga xam ne moo ko dal ci lu metti amul kenn ku ko man ku dul borom bi tabaraka wa taala suñ borom tabaraka wa taala ayibal ñi nga xam ne dañ koy bañ a ñaan borom bi dafa lawla is jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum sheytaanu ma kaanu ya'malun nee na bu fekkoonte ne nit ñi day bu leen lor dalee bu leen ñàkk dalee bu leen feebar dalee bu leen jaaxle dalee ñu toroxlu dellu ci borom bi tabaraka wa taala ñaan ko loole day moom rekk moo ko mën a teggi waaye nee na xol yu wow yi mooy tax duñ jublu ci seen borom ci yeneen lañuy jublu yooyee ñuy jublu itam nag seytaane di leen ko rafetalal wa zayyana lahum sheytaanu ma kaanu ya'malun bokk na ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala ak tedd nga am ànd ak doylu gi mu doylu walis bindeef yépp moom amul dara lu ñu koy dolli wala lu ñu koy wàññi kon digal gi mu leen digal ñaan ngir seen njariñul bopp la waaye du ñaan gi nga koy ñaan moom da koy dolli dara wala ñàkk koo ñaan daf koy wàññi dara waaye ñaan gi nga koy ñaan ak jaamu la da leen ciy fay lu bokkul ak nag wuyu leen ca lañ ko doon ñaane loolu mbaaxu suñu borom la tabaraka wa taala mbokk yi kon nañuy bari ñaan suñu borom tabaraka wa taala te di ko ñaan moom rek ñaan lépp aw yiw la bu fekkoonte ne ñaan amewuñ ci dara lu may ne ak jaamu yàlla la goo xam ne borom bi da koy fay loola rek jar na di ñaan ànd ak nag la ca nekk ci dàq li ñuy ragal bijji li nga xam ne moom la ñuy bëgg ci njariñ Tirmisi nett la na jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne amul kenn kuy ñaan ak ñaan
lu dul nangu nañu ñaan ga benn nag ñu gaaweel ko la muy ñaan mu gis ko fii ci àdduna wala ñu dencal ko ba alaxira wala ñu faral ko ci ay bakkaaram ci kem la nga xam ne moom la doon ñaan bu fekkee la muy ñaan nag nekkul luy jur bakkaar nekkul luy jur dagg ak bokk waaye mu ne da ngeen di yàkkamti rek di wax ne ñaan naa sama borom waaye ñaan gi nanguwul léeg-léeg nga ñaan yàlla fekk li ngay ñaan am na lu gën a yitteel loo waroon a ñaan da nga koo xamul suñ borom tabaaraka wa taala nangul la ñaan nga ca loolee nga xam ne boo ko xamoon moom ngay ñaan wala am na lu la doon bëgg a dal ci musiba moo xam ne soo ko xamoon da ngay ñaan mucc ca suñu borom tabaaraka wa taala fanqal la musiba moomee kon daal ku ñaan rek te ñaan nga sell te mu wóor ne yàlla rek la ñaan na ko wóor ne ñaan nga moom nangu nañ ko ngir ñu nangu ak ñaan nag am na ay sabab yu bari dinañ ci tudd rek li Ibnul Qayyim wax rahimahullah nee na su fekkee jaam bi muy ñaan làmmiñ bi di wax xol bi teew na léppam jublu borom bi tabaaraka wa taala yàlla dogalit mu dajeeg waxtu yi nangu ñaan yi te bokk na ci as-sulusul axiir min al-layli ñetteelu xaaj bu mujj bi ci guddi gi muy aar yi nga xam ne ci biir koor gi des na ci yeewu di xëdd gis nga koor mboolem lay soxla ci sa diine rek dala koy jàngalaale ba boo génnee ci koor gi loo mën lu woon a dund ci sa diine nga mën koo dund waxtu woowu bokk na ci waxtu yi nangu ñaan moo tax borom bi wax sax ñi koy jéggulu ci waxtu woowu wal mustaghfirina bil asxaar ak nag bu ñu noddee diggante nodd ak leqam foofu itam waxtu nangu ñaan la ak gannaaw julli juróom yi julli farata yi ak itam bu imaam nekkee ci kaw minbar bi bisu àjjuma ba julli gi jeex waaye bu dee foofu nag fi nga fi am mën a ñaan mooy toog gi muy toog ci diggante ñaari xutba yi ndax bu dee xutba moom danga ko war a déglu toog gi muy toog ci diggante ñaari xutba yi nag mën nga fee ñaan ak waxtu wi nga xam ne moo mujj ci bisub aljuma gannaaw takkusaan ba jant bi so foofu itam waxtu ñaan la ñaan gi nag su dajee xol boo xam ne bu toroxlul boroomam la xol boo xam ne bu suufe la ci kanamu boroomam xol bu ànd ak nooy ku toroxlu loola bu boobaa dana nekk sabab lool ci borom bi tabaaraka wa taala nangu ak ñaanam fii nag nit ñi daanaka li ñu miin mooy ñaanlo damay ñaanlu ji ak diw ab ñaankat la waaye jàpp ne daal ñu bari moom jàpp ne waruñoo ñaanal seen bopp te borom bi nee na woon wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i isa da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsudun ne woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi buñ la ma laajee ne yàlla moom ku ko bëgg a ñaan nooy def na nga leen wax ne man de ku jege laa ñëpp ndax buum gi téye sab xol borom bi tabaaraka wa taala nee na moo la ko gën a jege nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid nee na danaa wuyu ñaanu ku ma ñaan rek ku mën a doon rek bu fekkee man la ñaan nag ujibu daawata daai isa daani loolu mooy sàrt bi bu fekkee man la ñaan te ñaan yàlla mooy nga bañ caa boole dara loo ca boole rek bokkatu ca bu ñu ci doon joxe misaal mën nga koo misaal sax ci njëfandikaay yi ñu jëfandikoo ci jokkooyukaay yi lim bam la jox ne la moo may jot boo ca yokkee lu néew rek dootoo ko mën a tey jot kon nag borom bi tabaaraka wa taala ne fal yastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarsudun maanaam nañ nekk ci melokaan boo xam ne dana tax ñu yeyoo ma wuyu seenu ñaan te nañ ma gëm man yàlla nañ ma yaakaar loola moo leen di tax a gindiku incha allah yi nga xam ne dana xañe ñu nangu ak ñaan
danañ ci ñëw ci beneen bind insha allah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain kate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak rañulaan ramadaanu saabone sarax xol yépp feex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nang